salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum gars yi daa bay yow laay waxal ñaari baat laa am ci lu ma lay wax muy ñi nga xamante si nii ñoom ñoo la wër kenn bëggu la ci maanaam say xarit yi ngay àndal di nekk ak ñoom ñu la daan couvrir di nekk sa ginnaaw comme si que da laa bëgg ñoom lu la dal ci àdduna bi nii rek ñoom ñoo la koy teg ñoom xam nañ seen bopp yow jigéen nga gu man góor mosoo def lu ñaaw ci dëkk bi liggéey lan la xamee sëy ba mu jotee dangaa sëy fa nga war a sëyee am ay doom yu baax fa nga ko war a amee jur ko kan ko war ko juree mosoo taxawaalu mosoo njaaloo taxawaalu woo ñu lay ëmbal ci àdduna bi yaa ngi dégg léegi nag coow li bu mu am rek ñu bëri profito di dal ci kaw dabaay du noonu nit buy atte day atte dëgg maman mi tamit waru woon a dem foiru jàmmoor di ko saaga ay ndey nangam tan ndeyu borom foire bi ñëpp leen ndeyu borom foire bi la xew ca borom foire bi la xew ca biir foire ba yéen ñëpp ñuy défendre maman xamu leen ko tey xamu leen la fa xew kat nanu bàyyi di acharné wu ci benn nit man loolu laa gën a bañ sama àdduna baax naa lool mais bu ma gisee ñuy acharné wu ci benn nit rek damay tourné ubbi seen lafal ndey yéen ñëpp Kaliphone Sall Mame Ndiaye Savao ku dugg ci guerre bi danaa toj sa cott ndey man bëgguma kuy acharné wu ci benn nit dama bëgg ñuy àtte dëgg maman tamit dafa war a nekk ci lu jub neex sedd rey la yaa ngi dégg dabaay daal jigéen ju mën góor la tooñu fi kenn waxu fi kenn dara lay am na foire ba am na problème yi rek la leen ko jeex na mais di taf fii di affiché fii di wax ci ay doomam di wax ci ay nitam di ko waxal lu ñaaw loolu moom day jeex parce que man bëgguma loolu day jeex ku ma gis nga def ko dinaa toj sa cott ndey salaamaaleykum wa rahmatullah